طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم ndax yàlla moom laa yaarifu llaha illa allaha fattaidu wa diinu diinaani imaanan wa ishraaku wa lil uquli xududun la tujaawisuha wal ajzu an daraki l idraaki idraaku nee na Seydina Aboubacry moo ko wëy bëriwul lu muy wëy nee na Seydina Aboubacry def ne laa yaarifu llaha illa allah kenn du xam yàlla ku dul yàlla laa yaarifu llaha illa après mu teg ci fattaidu def leen ndànk nag teey leen xam nga wax ji dafa soxla ñu consulter ko kenn du xam yàlla ku dul yàlla te toujours yaa ngi dégg fexeel xam yàlla moo tax mu ne la fatta idu teey leen wa diinu diinaani diine gi daal ñaari diine la imaanun il faut nga wéetal yàlla wa ishraakun wala nga bokkaale ko teeyal rek am na nooy def bokk ca ñooy bokkaale am na ñooy def bokk ca ñu wéetal yàlla te duñ ko mus a bokkaale mu ne walil uquli hududun la tujaawizuha xel yi am na dayo boo xam ne fa la ñu yem mënuñ faa paase waaye wala ajzu an darakil idraaki idraaku soo demee ba xam ne mbir mi mënuma koo jot mu ne ko jot nga ko boobu nga ko jot yàlla soo demee ba xam ne kenn mënu koo xam nga ko soo demee ba xam ne kenn mënu koo gis nga ko soo demee ba xam ne kenn mënu koo wéetal nga ko soo demee ba xam ne kenn mënul yegg ci moom yegg nga ci moom arafnaaka haysuma jahilnaaka hakaza jahilnaaka haysuma arafnaaka hakaza kon laa yaarifu llah illa allah fattaidu tey leen mos naa leen ci nettali benn histoire sama sëriñ Cheikh Abdoulaye nee na am na xaritam boo xam ne tijaan la nag waaye xamul yàlla xam nga tijaan soo demee ba ngay génn àdduna moom da nga xam yàlla même soo xamul yàlla say dund ku jàpp tariqa tijaan bàyyi nee ne doo génn àdduna te xamoo yàlla loolu la wax cheikhaani ci waalam bi anna tariqa cheikh daminatun darkal wusuli walaw fi axiri ramaq ku jàpp tariqa tijaan rek da nga mus a yegg yàlla donte sooy génn àdduna léegi nag waa ji tijaan la mais xamul yàlla def ne moo ngi liir xam naa benn téere bu tudd al fawz wa najaat fi l hijrati ila allah soo demee da nga fa gis baytiya hadis bi di wax ne laa yaarifu llaha illa allah kenn du xam yàlla ku dul yàlla mu ne dafa jël foofu rek mu daal di ko yaa ngi marqué balaa koo réer mu woo jabar ji ne yaa noddanam abdallahi woowal ma abdallahi mooy suñ sëriñ la wax chaque jour ñu ñuy sonal ci xam yàlla fi mu ne ni moom hadis bi su ko jàngee laa yaarifullah illa allah xam naa danañu noppal kenn du xam yàlla ku dul yàlla hadis bi moom leeral nañ jabar ji dem wooyi Ceerno Abdoulaye daa yegg si rek mu jox ko téere bi jàngu hadisoo Ceerno Abdoulaye Dia ne ma ne ko déet sa téere la sa hadis la jàngal ma dégg mu ne leer na def ne laa yaarifullah illa allah kenn du xam yàlla ku dul yàlla xanaa kay da ngeen ñu noppal kay chaque jour xam leen yàlla xam ne yàlla tarbiyu leen xam yàlla hadis baa ngi nii laa yaarifullah illa allah kenn du xam yàlla ku dul yàlla Ceerno Abdoulaye Dia ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na yàlla mu ne waa ji ne waaw mu ne ko yàlla la mu ne ko déedéet mu ne ko tijaan nga cheikhu tijaan xamoon na yàlla waa ji ne waaw mu ne ko yàlla la mu ne ko déedéet mu ne ko kon jëlal sa hadis huna laysa bi ushika fadruji huna fii laysa bi ushika du sa tàgg fadruji naawal dem feneen fii du sa maqaam ndax cheikhu tijaan def ne man lam yaqif bi bahrina laa yafhamu isharatina képp koo xam ne naanoo ci sama géej mënoo dégg samay posti nag samay jox moo tax nag yonent yàlla Moussa ba mu jógee def ne subhanaka sellal naa la yow yàlla inni tubtu ilayka tuub naa jëm ci yow wa ana awwalul mu'minina maa njëkk a gëm man seetlu leen baati subhanaka sellal naa la ndekete xamu leen sellal yàlla kenn mënu ko ku dul ku yegg yàlla ndax mënoo sellal yàlla fekk yàllaa ngi nekk ak lu dul yàlla waaye soo demee ba yàlla kese des fa lu dul yàlla effacé wu booba nga sellal yàlla moo tax yonent yàlla Yunus ca biiru jën ga laa ilaha illa anta subhanaka Moussa bañ ko wolee ba mokk ba daju am gi jóge fa ba mu jógee li mu njëkk wax subhanaka sellal naa mu ne inni tubtu ilayk tuub naa mu daal di ci teg ne ana awwalul mu'minin maa njëkk a gëm ma ne leen jàngat la parce que yonenti bu toll ni Moussa deful bàkkaar sax bay tuub kon tuub bi lan lay firi mooy maa ngi tuub jëlee ko ci sama fa ma doon gisee sama am di dellu fa nga xam ne ci sa am kese la moom laa doon gaa yi keroog ma ne leen firi bi li muy firi mooy faqaddim imaman kunta anta imamahu
ma ne leen imaam bi nga jiital imaam bi nga jëloon teg ko sa ginnaaw jiite ko mooy amuk yàlla gi xamoo woon ne yow amoo am yàlla rek am ngay wax man yàlla teeylu la rek ba nga yeggee yàlla ñu ne la fa qaddim kon léegi jiitalal imaam goo xam ne kunta anta imaamu yaa ko jiitu woon te yegoo ko nga daal di dellu ginnaaw reculer joxaat yàlla am gi mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalim na inni kuntu mina zalim li ko waral mooy damaa tooñ ndax dama yaakaaroon ne man la ndekete du man moo tax waa ji nee na ñun la woon ñu dem ñëwaat fekk musul nekk ñun ñoo xamul woon moo tax fa mu waxee ne subhanaka inni tubtu ilayka tuub naa ci yow ma ne taaba ibnu imranin wa laysa bi muznibin wa arahu aydan laysa awwala mumin taaba ibnu imranin doomu imran gaa ngi tuub te wa laysa bi muznibin deful bàkkaar ndax yonanti la lu waral tuub gi nañ ko seetaan taaba ibnu imranin doomu imran gaa ngi tuub wa laysa bi muznibin te amul bàkkaar mu ne ana awwalul mu'minin maa njëkk a gëm ma ne Ibrahima ko jiitu te Ibrahima ko gëmoon yàlla la mu ne moo njëkk a gëm te njëkkul ma ne walaysa awwala mu'minin ba léegi njëkkul gëm lu waral loolu lakinnahu zawqun daqiqun ma duri illa bi zawqin misla zawqil muqini ma ne lakinnahu waaye loolu maanan daqiqun benn secret la bu sew ma duri kenn du ko xam illa bi zawqin lu dul nga mos yàlla mos gi illa bi zawqin misla zawqil muqini mos ku am yaqin ca yàlla يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم